mbokk yi mbaa jàmm ngeen yendoo ci subaak léegi ñu ngi àndandoo ak yéen fii ci kër Baye Cheikh ci Nduxura ci bisu korité bi ñu ngi leen di ndokkeel saa yu ñu janoowee rek ñu ndokkeel leen tey nag bisu ndokkeel la bisu baalonte ak la bisu saafonte ba nu xëyee laax nanu def ni ñu koy defee baaxantal ko fii ci kër gi seen i biir kër itam ngeen baaxantal ko ba ñu demee ba waxtu añ jot ñeneen ñëwaat ma añandoo ak ñoom léegi nag ci guddi gi ñii ñaani nañu ndéwénal ñii ngi toog ci kër yi di àndandoo ak ñun ci télévision Futurs Médias ñoo ni woon mooy miroir du Sénégal seetu bi nag bu ñu koy wax dañu koy matal tey jii nag di bisu korité di programme bu spécial boo xam dañ leen ko jagleel toute la journée am na yeneen i gan yoo xamante ni dinañ ma fekk si fii bu ko defee ñu waxtaan parce que defe naa programme yi bëri woon na lool ñu fàttaliwaat leen ko amoon nañu gargot police u koor buur géwél ak weeru kooram moom Serigne Ngagne ak weeru kooram y avait itam ñoom Baxayoxo ba mu demee Casamance ak lam fa nekkee woon ak nijaayam ci weeru koor gi ak yeneen i mbir yoo xamante ni dund ngeen ko alors ci partie bu mujj bi reer bi en attendant ñuy dem ci soirée bi bu ca kanamee comme ambiance du jour de fête la ñu woote ñu ngi gërëmaat encore partenaires yëpp sponsors yi nga xamante ni ñoo àndoon ak télévision Futurs Médias durant tout le mois de Ramadan boobu nag ba tey yéen a ngi am confiance ci télé bi la nga xamee ni moom la sénégalais yi taamu waaye tamit di ci profito di ziar sénégalais yi nekk diaspora bi ak fu ngeen mënti nekk xam naa ne bu ngeen gisee lii seen xel dem ci Jolof ñun nag comme dañu ne miroir du Sénégal faaw itam yéen ña nekk ca bitim réew ñu leen di won li nga xamee ni moo fi am kudd nag moo yendoog man fajar la ñëw moo fi jiitu ay nawleem moo togg laax bi togg añ bi reer bi laa bëgg a xam nag fan la toll balaa yeneen gañ di yegg si pour ñu mën a saafonte ak ñoom rapidement balaa ñoo changé sañ seeg yu baax kuddu waaw xanaa jommeeti nga xanaa xamati naa xamati nga xanaa wari ngeen kon Pape Cheikh déedéet wari ko ñoom ñëpp a wari gàddu sa poset dëgg neexul damaa def ba mu tëgg sa bam nag àdduna amul solo yaa doon sa yaay dëgg neexul waaye yaa xam yaay lingeer bi yaa doon sa yaay Pape xam nga sama yaay de bu baax sama xarit lingeer la garmi la bete bete la sama yaay la maa kontaan ci yow xoolal waa frère bi toll pare na bàyyi ma ñëw teg ko nii mu ràcc léegi nag jàpp naa place fi mu toll nii moom rang bi daa saturé ku dugg keneen génn ñoom ñëpp a ngi ñëw ñuy mel ni ay luxu si rek man damaa waaru de am na ñoo xam ne sax woo nañu ma léegi téléphone naan ma maa ngi lay seetaan ci suba ba tey ci korité bi damaa bëgg a ñëw sa kër ñaan si ndéwénal man leen réglé leen déggal lii ñi newoon ci télé bi ci korité ci weeru koor bi ñoom rek laay waxal ba guddi gi jeex ñaw yaa gore de sàkkal sarax nag wëndeel ko sa bopp sa yaay liggéey lii te affaire bi nday ci la maa ngi ñëw xanaa xamatoo da ngay jaddi de man kay xam naa te xam naa ni yéen ñii seetaan bëri ngeen ci ñu xam gànni ku ci ñëw rek ñu wax ak yow gërëm itam diwaan décor ndax meuble bu nekk ci biir kër gi rek ñoom la yu rafet yi tubaarkàlla bu ngeen demee parcelle fekk ko fa maaleykum salaam kooku ñaan ndëwënal waaw heure bi nag heure ndëwënal la xale yi yóbbu nañ yëpp ay booy laa dajel waaw ñu may laaj ñëw nal maanaam soqee koogu ñu ngi jaabante boobu ba tey soqi ma rek toogal ma jox la seen ndëwënal tey sama xarit bi déwénati fekkeel déwén baal ma baal naa la baal ma baal naa la gaynde nii nga def yow ameloo kenn ak ñi laa def ci suba ba tey xamal naa leen de waaj moom sa xarit bi dégg naa ku du ci noir réer si loxo bi neen dafa jàpp place ku jàpp place ñi gisoo parce que dafa fi teg di xam nga nag dañoo jóge si baalante ak waaw c'est kat loo ci xamul pochette bi ametu ko jëndal caméraman boobu nekk TFM mbaa daa sumi ay maraaki Mahmoud de moo ko jëndal pochette bi wóor xam nga gars yi xaw ma nag ñoom ñaar dañu séex Amet gaawoon na de waaye nii la ñu mel de fan yi waaye Amet am na fa ma gis ay maraaki sa waaw ku ñëwati lii de xanaa mooy bato dem bato costé mais nag sa waay man waruma fee dajeeg ñii waay ñoom la de maa waroon jox rek ma dem ci soo ba tey ñu ngi fiy jaabante donc déwénati teewul déwén fekkee déwén yu bëri baal nañ la baal ñu baal nañ la nga baal ñu itam Pape kontaan nañ ci kër gi jërëjëf kër gi daal àjjana la rek sant yàlla Aziz waaw ñaan xam nga gars yi dañuy profité ne la baal ma ak léeg-léeg nag di wax ni nga def nit ki baax na de waaw gars yi dañ lay tooñ ba pare profité ne la baal ma ak uyul seen jigéen ku ñu ne fajar ba tey mu ngi fi mais man laax yi gars yi ñëw Cees na ma tooñ nañ fekk laax yi waaw moom mi nga xam ne ni moo leen fi jiitu nag moom moo togg añ moo togg laax bi moo togg añ bi moo togg reer bi bala ñoo lekk lii xam nga sama biir bi daa fees xam naa yéen sax seen biir fees na dama leen bëggoon may singom ngeen di kii ñu digérer ngeen digérer balaa moo fër waaw Pape ma may la singom may ma ngay daw na ba nga singom daw na bu la joxee singom day kër gi boo mu dootu ko xàmme singom mais ay feetu mel ni tabaski ak korité dañu gis ni gars yi dañuy fër ngeen baal ma mais bon comme on est en famille mën nañoo waxtaani lu ñu neex am na ñoo xam ne nee nañu singom baax na ci ñenn ñi nee nañu bicarbonate baax na mos ngaa fër waaw mais nag temps xale xam nga léegi xel laay lekke léegi mais bu njëkk bët laa doon lekke bu la galaan looy naan gazel Pape Cheikh gis nga dinañ ñu baal publicité bi mos ngaa fër fër man la koy joxe laa ndaw moo tax du ma gaaw a fër doo gaaw a fër parce que Pape fër koo gis mu def ko rek pomme de terre rek ko yóbbu pomme de terre nga pomme de terre yooyu ñu jël def ko ci rago waaw
boole koog yàpp yi dégg nga maa togg ko ba mu ànd ak moom ñor boo ci jëlee ñaar boo muy tul nii ngay def loolay indi fa waaye nag daa xam ñam de yee ak a xam ñam ay ñam te kat dafa wax plat bu yàgg rago nga amoon na rago ak tufe waaw tufe rago ba nga defen doo teggee waaw ma teggil la affaire yi dafa satiré de place bi nga jàppoon ne assis toog na ci waaye xam nga moom chef la nekk ca gargot ba weeru yàlla kudd ga ma naan fi doo damm te kudd damm ma ñëw ba ci kër Pape Cheikh gi damm kudd mu ngi doog a damm de bàyyi ma teg plat bi ci suufu table bi waaw alors Aziz kontaan naa ci seet si bi maa ngi lay ndokkeel bu baax Sénégal moom dañoo rafetlu lool li télévision Futurs Médias def ci weeru koor gi weeru koor bu alaa daw mi sànq ci soo ba tey maa ngi koy wax ba nu lekkee laax wax naa ko ba ñu añee wax naa ko reer bi itam dama koy waxaat rek ndax nag dëgg-dëgg comme li ñu naan saabu du fóot boppam waaye boo gisee petit xam ni saaboo fa jaar te dëgg-dëgg ñu ngi matal service public bi ñu nekkee muy sax ci li intéressé sénégalais yi te yéen da ngeen ciy jàpp ñun ñii ñamewuñu koor moo tax ba koor gi jotee ku ne daw nga te dañ ciy bëri ay morom ci ñu daw mais yow ci réalisation ci œuvre lu jiitu koor gi la waaye koor gi itam daf caa gën a neex ci wàllu scénario yu am solo yoo xamante ni jagleel nga ko sénégalais yi waaw dama ko teg fenn rek quoi ndax yaakaar naa ne ba koor gi di dugg si dama toog ak borom kër gi muy Njaga li mu wax mooy yaatal leen te yaatal boobu moo law tey ba ñu egsi fii ñu egsi tey wallaahi dama ne Soleil Levant yàgg na jouer koor mais koor ren gi man li ma ci sentir ko ñëwati waa ñu ñan la ñi de waa Pikine la ñu fii ñàkk fee ñëw wóorul nag Ibra Horatio dafa nga jaar ne déwénati waaye ngay jéggit balmax yàlla boole jéggi asalaamaaleykum muy man tey fan laa Horatio sama xarit démb nangu naa la sama waa ji nag wéetu ba may dëkk ca taax bu ndaw kasumay kepp baxa yoxo mais baxa yoxoo nga waa Casamance kasumay kepp katabooloo kasumay kepp ah yow kepp gi rek nga mën rek xanaa nga naan kepp yoko waaw déwénati bal naa la nga baal toogal waaw mais li neex na waaw lii li neex na xanaa da ngaa woon gars yi neex na woo ma ci kenn dëgg rek la woo ma ci kenn ñàkk fee ñëw wóor Père Moustapha Diop dong laa woo waaw xam naa moom nag moo moom day yaatal rek waaw moo tasaare information waaw bi Pape Cheikh ngay joxe ndéw ci këram nga Moi, je viens direct comme ça de la Casamance. c'est pas vrai Non, je suis d'ici qui est loin. mais yow da nga tàmm nag sa nijaay quoi loolu nga koy def rafetul Non, Ak a bëri pas loolu. Sama nijaay ci bu ne mooy loolu. allez Aziz waaw tu disais donc ci li may wax mooy ci cadre yaatal boobu donc yaakaar naa ne ren idée boobu la ñuy ñëwee mooy jéem a yaatal am loo xam dañ koy dindi ci xelu sénégalais yi muy aaru compétition indi aaru business parce que aaru business bi mooy ñun artistes yi dañoo sonn ci téléthon yi donc bu ma gisee ne doyen war naa mën a liggéey ak moom mu jural ma dara damay liggéey ak moom bu ma gisee ne Baxa Yoxo war naa liggéey ak moom mu jural ma dara damay liggéey ak moom et puis rek ñu ñuy gis ci cadre bombe artistique diw moo mën kii diw moo mën kii man gëmuñu loolu te artistes il est temps ñu yeewu booloo doon benn je pense qu'à travers li ngeen def waaw ko surtout innovation waaw bi gars bi TFM def donc yaakaar naa ne ku amoon sa xel lu lëndëmoon it leer na ci quoi d'accord ndeysaan suñu toogaay bi daf may fàttali seen première télé yow ak Sanex à l'époque jamonoy star en ligne la woon c'était yàlla maa aussi c'est fekkee na ko maa aussi ma invité la nga toog ma ni la waa ma lan moo la njëkk dugal invité télé boobu ñu ngi toj def askanu law bi ak lamb ji waaw nga invité ma ba ma naan la Tafa Diop mooy sama acteur mooy sa acteur préféré waaw loolu laa la bëggoon fàttali wax léegi nii vraiment sànq rek la fi jógee fi laa ñëwee de tey de ku baax waaw lu baax lay wax te moom la xam waaw donc vraiment ñoom référence lañ te bind naa benn film boo xamante ni nii après ci koor gi dinañ ci dem ku ko xool xam ne pièce am laa xool rek tiire ci muy Lapiche waaw ok ba ma nekkee xale dafa ma marqué woon lan la woon Lapiche bin waaw donc boo yow xam nga loolu ah jamono noir et blanc la woon kooku da nga daan waaf télé bi ci suuf nga daan toog di def nii di yëddu non amoon non loolu dootu amat Sénégal jooyloon ñu bari garab li may laaj ñi ñëw ci kër gi ca ba ñu xëyee ba tey loolu laa leen di laaj ci yéen tamit koor gi bëgguñu woon sax mu jeex ndax yéen bu ñu wooree ba ngoon ba dog di bëgg a jot ñaare daan nañu énervé ndax xiif waaye yéen buñu leen di si daan duñu yàkkamti sax ñu dog koor gi te loolu defe naa yàlla mayu ko ñëpp suñu borom may leen ko ngeen ànd ci ak ñun loolu nekkoon na lu am solo te ku ci nekk dina ci sànni ay kàddoom taxawaayu comédiens yi ci weeru koor gi ak programme bi télévision Futurs Médias proposé woon Sénégal waaw
waaw doyen waaw. nanu ko pelloo rek ku ne wax ku wax jox sa morom. Aziz moom bu toogee presque dañuy wax rek pour bëgg a wax waaye kii moom bu waxee rek presque waxaaleel na ñëpp. waaye loolu dafa nekk lu rafet. dafa nekk loo xam ne dañ ciy sawar ci police koor gi gis nañ la ci gargot bi gis nañ la ci kër gi et tout ça. waaw boo gisee loolu rek mooy bëgg a satisfaire askan wi. ndax ñun amuñu lu dul askan wi. te li ma ci gën a neex ba gën ma ci neex mooy Aziz daf ciy junj léegi. mooy ànd bi ñu àndandoo nga xam ne doon ni kii fee la bokk kee fee la jóge kee fee lay théâtre donc àndandoo nekk benn. def ay produits yu neex yoo xam ne si tey foo jaar da ngay siggi man loolu ma ci gën a marqué. te gis nga Pape Cheikh damay wax toujours loo xam ni xëy na dama ko doon wax ñu bari duñ ko dégg mais tey danaa ko fi waxaat muy Aziz mi toog kii dafa nekk koo xam ni sénégalais yi war nañ ko xam bu baax a baax bari na liggéey buy daw ci télévision yi ñuy apprécier mais boo xoolee au fond ca ginnaaw moom moo Aziz na kon baax na ci suba ba tey ñu ngi koy gërëm ci kër oui parce que man du ma jaay nit boo xoolee kër gi tey liggéey bu rafet bi ñu ci liggéey ci koor gi nga xool police koor Aziz ñëwati nekk fa xam nga mu nekk liggéey yoo xam ni vraiment rafet na sell na te lépp macha allah. te da ngeen ci def li tubaab naan corps am man ni ngay def sa baat bi mbaa du dee. waaw non baat bu ñu maîtriser baat bu ñu maîtriser du dee. te baat bi macha allah dama cee travail dama ko liggéey. waaw nekkuma tooguma nii rek tricher di ko wax comme ni Ibrahima comme genre Ibrahima xam nga. waaw mu nekk loo xam ni vraiment dafa am solo ba pare def ko defin bu sell. xam nga boo nekkee ci koor. koor dafa xaw a sensible de trop. am na nooy joué nga kii tuuti rek. gars yi duñ ci gis seen bopp. mais Aziz idée yam lay jox. ba pare déglu la. bàyyi la sa xelum bopp. nga ñëw indi loo xam si danaan la lii kat sa yëfi bopp dolli ko ci. bon ñu liggéey ko liggéey bu rafet ba fépp foo génn tey ji am succès. vraiment loolu laa njëkk a apprécier ci liggéey boobu. d'accord Ibra. waaw non comme le doyen lu wax rek. Aziz moom bu toogee sax jëru woon ñuy wax parce que mën na wax lépp. mais bis bu dafa nekk bis boo xamante ni. non il faut ñu wax nag. parce que dafa nekk bis mag boo xamante ni. non tey kay bis wax la Korité tey yéen moom télé bi. ca suba ba tey minute bu ne. gaa yi jaar am nañ nañu fi dugg si. waaw toog wax tey yéen moom télé bi amul problème. loolu la parce que boo gisee comme li doyen wax. ñun ñëpp on est ensemble artistes benn lañu. amuñu frontière. te lu ko gën a def nag mooy surtout groupe Futurs Médias. dafa rassemblement. ba te armée. waaw rassemblement. non Pape Cheikh war nga dégg tubaab tey bañ dem ci domaine nasaraan bi. waaye xam nga dégguma ko. Molière la de kii Victor Hugo man lycée 15 laa génn quoi. lycée 15 d'accord bi ba lay xam ne yàgg na waaye gisuma laa ki diplôme ak i kayit yoo jànge xamee ma laa crayon certificat de titre. de titre waaw. waaw àggalil. parce que boo xoolee liggéey bi ñuy liggéey. xam nga théâtre dafa xaw a dafa jekk ci yomb te jafe. mbaam xam nga mbaam. mooy théâtre mbaam dafa jekk ci war ba pare naqaree war. jur gi yëpp mbaam ci gën a neex jomb pour war. mais boo ko waree nga xam mbaam jafe naa war. ak a jafe war. voilà moo raw oto. yomb na ci gis mais jafe na ci jëf. d'accord. muy liggéey boo xamante ni yàlla dafa def surtout muy gargot ak yeneen série fi jaar yëpp. muy kër gi police corps lépp loo xamante ni. Bour Guéweul. Abou Bilal. parce que man tax du ma wax ci ay gargot ci Abou Bilal lay wax. Abou Bilal d'ailleurs Pikini production ñoom ñoo ko réalisé. te yéen tamit ku ne xam ne seen diggante ak Pikini production. waaw parce que Pikini boo ko dee xool. mooy TFM rek. benn la muy Aliou Ndiaye def ci liggéey bu rafet aussi jël ay artistes parce que boo xoolee Abou Bilal bi ren gis ngeen ci ay tête yoo xamante ni nga ngeen leen gis. te ñu liggéey ci liggéey boo xamante ni macha allah benn produit bu nekk jaar TFM rek ñëpp d'accord nañu gongo. dëgg la. dañu yaatal parce que liggéey du caagi nag da ngay ni ci lii rek lay yem muy théâtre artiste boo ko bëggee jàppale. da ngeen di xool domaine ba mu mënee nga jàppale ko ci. parce que li gën a jafe mooy artiste ku liggéey ak moom. Aziz mi xam na ci dara. toujours da ngay gis artiste boo xam ne talent day nekk ci moom di nelaw mais noo ko exploité ba yee ko moo lay. mooy jafe.